Assalamu alaikum, Kudulia.
niko khalif seigne allu nya waxe duma ci delsi wat buñ fa joge dam ganket gent ci aljuma ji muy gan yo xamni ganu ganket gent moy ganu ganket balé ndax ben dekkali goudi gi ñu magal fu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam suñu xeyé sambi nak ñu xaar leen ganket balé nga xamni moy gamu bi ñu gamu fofu niñ ko wara gamo ci turu wa keur alhaj mamad wa keur mamad dem ci am yépp danañ fa tew ak way kat bobu alhaj dudu kenn mbay ak seigne moustapha donc gamu gi nonu la démé gamu tarbiyé la gamu gu yag la ndax depuis comme niko président waxé rek depuis 1902 le won ñi ngi ci wo suñu mbokk yi julit yépp wa sénégal yépp commencé ko ci service état yi ñom aussi ñi ngi len ci wo donté lay président joxone ay instructions le sous préfet muy représentant dans l'arrondissement de Kérou Massar mu def ci djégo yu mak mom tamit instruction yi mu jotone ci président yépp yi mu yi ci war yépp djël def nako ci CRD buñ defone ak mom té yakarna ni comme ni ko président waxé yépp dina yemb inshallah comme niñ ko défé daw ñi ngi len ci doon sante renet ñi ngi ñaan yalla mu mel na mu melon daw wala mu yok lool yalla nako yalla def di gëreum peut-être sen télévision bi Al Amin TV mi nga xamni dina tew ci gamu gi wétuluñu ci goudi gi bu gamu gi jéxé dina ñëwaat sétti wa le président Seigne Aliou Niang mu def débriefing gamu gi yalla nañ ci yalla yobbu le Seyd Hadji Malick ñaanon sa nuniya wa mawlidu bi sharafun wa khairun fa fi ta'zim in ja'u sujun yalla nañ ko yalla defal anwar yi wacc ci lèr gamu yépp yalla waccé ko ci ganket waccé ko ci Sénégal ak ci aduna bi yépp wassalamu alaykum wa rahmatullah.